بل يتعداهم إلى غير المسلمين. قال تعالى: لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المحسنين. وليس بمقصور في حال الأمن فقط، بل يتعداها إلى حال القتل والقتال، كما في صحيح مسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة، وليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته. فليكن الإحسان لنا شعارا في كل منحى من مناحي الحياة. عباد الله، استغفروا ربكم فإنه كان غفارا. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. mbokk yi ñu ngi leen di dénk ragal yàlla, di ko dénk sunu bopp, di leen dénk it wéy ci ndigali sunu boroom te moytu ay tereem. te it nag dafa bokk ci yi sunu boroom digle te feddali ko te daan ci ñaaxe lool ci alquraan, yonent bi it daan ci soññee ci sunnaam, mooy jaam bi na dëkkoo saxoo ak rafetal. rafetal nag bu ñu ko waxee di al ihsaan dafa yaatu lool, làmboo ay maanaa yu bari lool. rafetal googu dafa bokk ci ponki diine. bu ñu la nee ponki diine nag ñetti mbir la, te mooy al islaam wal imaan wal ihsaan. kon rafetal dafa bokk ci ponki diine, dafa doon principe boo xam ni it dafa bokk ci principe yi gën a am solo ci principe yi nga xam ni diine da koo jëmmal, saxal ko, sàkku ko ci pas-pasu jullit bi, waaye it sàkku ko it ci moom ci ay jëfam, waaye sàkku ko it ci ay waxam. kon ihsaan di rafetal dafay tàbbi ci pas-pas, waaye it dafay tàbbi ci ay jëf, waaye dafay tàbbi naka noonu ci waxi doomu aadama ju mën a jibe ci làmmiñam. ihsaan googa nag di rafetal moo doon balluwaay wa gën a am solo, balluwaay wi nga xam ni ci la doomu aadama di taataane la nga xam ni moo koy may ak texe fii ci àdduna, may ko texe it ci àllaaxira. dafa bokk it ci ponk yi nga xam ni dafa mën a dëgëral diggante jaam bi ak boroomam. yàlla bu la digalee nga jaamu ko, jaamu googa dafa am lu mu war a àndal, te mooy nga rafetal jaamu ko. kon dafa bokk ci ponk yi nga xam ni dafay gën a dëgëral diggante jaam bi ak diggante boroomam. dafay doon ponk boo xam ni it dafay tax bu ca jaam bi taxoo sunu boroom warlul na ko nangul ko ay jëfam, nangul ko ay jëfam, ndax yàlla kat dafa sopp ñi nga xam ni ñooy ñiy rafetal seen jëf, comme ni mu ko waxee moom subhanahu wa taala: wa ahsinu inna allaha yuhibbul muhsinin. lu ngeen di mën a jëf rafetal leen ko, lu ngeen di mën a wax rafetal leen ko, ndax yàlla kat dafa sopp ñi nga xam ni ñooy rafetal seeni wax, di rafetal seeni jëf, di rafetal seeni jaamu, waaye di rafetal seen digganteeg ña ñu séqal àdduna bi. kon loola yëpp dafay dugg ci buntu al ihsaan ndax da koo itlaaq, da koo boyal. buñ la nee lu ñu boyal nag dafay làmboo lépp loo xam ni da caa xaj. te nag ihsaan comme ni ñu ko waxee, yàlla da koo sàkku ci lépp, sàkku ko ci jëf, sàkku ko ci wax, waaye sàkku ko it ci pas-pas, sàkku ko ci sunu digganteeg moom, sàkku ko it ci sunu digganteeg sunuy moroomi doomu aadama, sàkku ko it sunuy digganteeg ya nga xam ni ñoom la ñu séqal àdduna bi. yaa xam ay ndundet la, yaa xam it ay jamaadaat la yu dul ndundet, garab yeeg lépp lu ñu séqal àdduna bi rek sunu borom dafa sàkku ci ñun ñu rafetal jëme ca yooya. ihsaan nag rafetal dana tax jaam bi am cofeelu sunu borom, ndax yàlla ne sopp na moom yàlla ña nga xam ni ñoo saxoo dëkkoo ak rafetal ci seen lépp. rafetal dana tax jaam bi am maqaamay ñi nga xam ni sunu borom dafay ànd ak ñoom saa su ne, di leen dimbali, di leen dooleel, di leen defal tawfiq ci seeni mbir yépp. ndax yàlla waxal boppam ni inna allaha maa alladina taqaw walladina hum muhsinuun. ne yàlla kat
dafa ànd ak ña nga xam ni ñooy ñi takkoo ragal ko waaye dafa ànd ak ña nga xam ni dañuy rafetal seenu jëf di rafetal seeni wax di rafetal seen axwaal yépp ci fii ci àdduna ihsaan it di rafetal dana tax jaam bi bokk ci ñi nga xam ni sunu boroom warlul na leen yërmande warlul na leen defal leen tawfiix fii ci àdduna lu jëkk ñuy dem ca àllaaxira waaye warlul na leen it yool wu rëy lool warlul na leen it aljanna ndax yàlla wax ni inna rahmatallahi qaribun min al muhsinin tawfiixi sunu boroom yërmandey sunu boroom fii ci àdduna ba ca àllaaxira lu jege lool la ña nga xam ni ñooy ñiy rafetal seeni jëf mu dellu waxati ni fa asaabahum llahu bima qaalu jannatin tajri min taxtiha al anhaar xaalidina fiha wa dalika jazaa'ul muhsinin am ñu sunu boroom melal ne sunu boroom kat fay na leen ca aljanna fay na leen ca àllaaxira ay aljanna yoo xam ni mbooleem xeeti xéewal ya ñu nga ca aljanna yooya loola la ko waral nag mooy ni yàlla day noona lay faye waay rafetal yi ñi nga xam ne rafetal nañu seen pas-pas rafetal seeni jëf waaye rafetal seeni wax ci seen digganteeg seen borom waaye seen digganteeg mbooleem ya nga xam ne moom la ñu séqal àdduna si kon jaamu yàlla yi rafetal kat bu ñu fàtte ni benn ponk la ci ponki diine ya nga xam ni mooy al islaam wal imaanu wal ihsaan comme ni ko xadiisu jibril booba jàngalee ba mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko lislaam yonent bi wax ko lii lislaam mu laaj ko liimaan lan mooy gëm yonent bi jàngal ko lii gëm mu laaj ko lan mooy ak rafetal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ni rafetal kat mooy nga jaamu yàlla nag buñ ko waxee mooy lépp lu la yàlla digal nekk ca jaamu yàlla la buñ la nee jaamu yàlla rek jubluwuñu ci julli kese jubluwuñu ci woor jubluwuñu ci natt azakaat aj màkka kese jubluwuñu ci ay sikkar kese waaye jaamu yàlla lépp loo xam ni yàlla da koo digle def ko jaamu yàlla la ci sa digganteeg moom waaye sa digganteeg say moroom sa digganteeg ya nga séqal àddina bi yépp lu mu la ci digal def ko jaamu yàlla la lu mu la digal sa digganteeg sa bopp sax nag ci waxi nag doxin ci wàllu xoolin lépp day delluwaat doonaat jaamu yàlla kon jaamu yàlla mooy lu la yàlla digal nekk ca loola jaamu yàlla la lu mu la tere sori ko loola jaamu yàlla la kon buñ yàlla dafa bëgg koo xam ni yonent bi nee na yàlla da nga koy jaamu mooy la nga xam ni yaa ngi koy def ci àdduna ci sa dund fexeel nga sàkku ci ngërëmal suñu borom ak lu mu mën a doon ndax nag jaam bi yàlla ba mu ko bindee ndax moom te moom rek a bind moom moo tànnal jaam bi na mu war a dunde ci àdduna wa rabbuka yaxluqu maa yashaau wa yaxtaar maa kaana lahumul xiyara yàlla bind li ko soob rek la bind lépp lu mu bind da koo soob mu bind ko waaye nag mooy tànnal boppam lu ko soob ca yooya mu bind ñu war a doxe noona kenn sañu ta tànn maa kaana lahumul xiyara kenn sañu ta tànn looy bëggal sa bopp kenn sañu ta tànn looy bañal sa bopp kenn sañu ta tànn nooy doxe wala foo dox jëm fa wala nooy xoole wala looy xool lépp rek sunu borom dafa bëgg nga tënk ko ca na mu bëggee moom ndax moom rek ka sañ a tànn ndax moom rek a bind maa kaana lahumul xiyara comme yàllaa la tànnal la mu la tànnal nag nekk ca jaamu yàlla la boo ca nekkee ci shakl waaye na nga fexe sa madmuun sa biir loola nekk ca te loola mooy rafetal kon loola mu la tànnal saa soo ca nekkee na nga xam na nga ko rafetal jàpp ni jamono ya nga cay nekk mi ngi lay gis jamono ya nga cay nekk mu ngi lay gis yow na nga ko teewlu ba mel ni yaa ngi koy gis bu dee teewlu gi des na it na nga jàpp ni moom mi ngi lay gis kon loola yonent bi noona la définir noona la jàngalee noona la xamlee la nga xam ni mooy ak rafetal kon taarifu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam googa mu taarif ak rafetal mooy rek jaam bi lépp rek nga def ko te yàlla tax sa mbooleem looy yëngatu ci àdduna ndax da di jàngale woon na ko ci njëlbéen nga booy sopp te yàlla tax booy bañ te yàlla tax looy def rek na nga ko teg ci ndigalu sharia bul jëf jenn jëf lu dut da ngaa xam àttey sharia ca loola ki tënk boppam ca loola nag kooka mooy ki nga xam ni rafetal na kon bu ñuy wax ci ihsaan ci rafetal amul sikki sàkka ni bépp wàll ci wàll wu soxal dund doomu aadama bi rafetal dañ ko caa sàkku lépp lu soxal sa dund wàll wu nekk ci àdduna doomu aadama di ca yëngu rafetal dañ ko caa sàkku
doonut loo xam ni daa yem rek ci xeeti jaamu yàlla yi nga xam ni mooy al ibadatil mahda ndax jaamu yàlla dafa am ay xeeti jaamu yàlla yi kese mooy ak jaamu goo xam ni ku ni mel ni julli lu mel ni woor lu mel ni xaj yooye la ñuy tudde al ibadat al mahda jaamu goo xam ne dañ la koo taklif dañ la koo togg te xamoo lu tax ñu togg la ko mu am yeneen xeeti jaamu yàlla yoo xam ni illa ba nekk ci togg la ko suñu borom jàngale na ko wane na ko lu mel ni jëflante yi aju ci suñu diggante inna allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha loola yépp xeeti jaamu yàlla yooya xam nga illa ba ca nekk lu mel ni joxe azaka genn wàll gi xameesul illa ga waaye geneen wàll gi xamees na illa ga yooyu yépp nag loo cay def sàkku nañu nga teg ko ci ndigal sàkku nañu nga rafetal ko te defe ko ni ko suñu borom subhanahu wa taala bëggee te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko jàngalee noonu kon ak rafetal lépp loo xam ni dafa aju ci dundu doomu aadama bi dañ caa sàkku rafetal moo tax suñu borom di wax ni yàlla day dafa digle ak maandute ndax maandute daa bokk ci rafetal yàlla dafa digle ak rafetal yàlla dafa digle dimbali ñi nga xam ni ñooy say mbokki jege ñaale waaye yàlla dafa tere lépp loo xam ni ñaawteef yu fees la ak ñaawteef yu nëbbu yàlla dafa tere it ak tooñ dafa tere ak mbewte kon yooya yépp jëfe ndigal yooya sori tere yooya yépp dafay delluwaat rek ci di rafetal dafay delluwaat ci di rafetal kon yàlla it feddali na ndigal yooya ba mu ñu digalee ci ni nañu rafetal it jëm ci ku rafetal jëm ci ñun te yàlla mooy ki gën a rafetal jëm ci ñun moom mi nga xam ni bépp xéewal boo xam ni ci sa jëmm ji ak ca ya ngay soxla génn sa jëmm ji xéewal yooyu yépp moo la ko xéewal amul genn xéewal goo xam ni man nga koo fay suñu boroom wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha bu ngeen doon lim yaleen yàlla xéewal yàlla nee na mënu leen koo takk te xéewal gu ca nekk boo defoon sa dund seconde bu nekk ci sa dund jaamu yàlla fayul genn xéewal ci xéewal yooya kon jaamu ga mu la digal rafetal ko te yàlla tax bokk na ci yi mu ñu soññee it soññee koo xam ni soññee ku feddaliku la ginnaaw rafetal ci sunu diggante ak moom soññi nañu ci rafetal sunu diggante ak sunuy wayjur mu doon ndigal li gën a feddaliku gannaaw ndigal li aju ci jaamu yàlla subhanahu wa taala ba tax na ñëw na ci alquran ci ay barab yu bari bu yàlla ne na ngeen ma jaamu man yàlla rek bu leen ma bokkaaleeg dara la mu cay teg mooy na ngeen rafetal jëm ci seen ñaari wayjur dees war di rafetal jëm ci ñoom ci axwaal yépp nag surtout nag buñ demee ba soxla la yow buñ demee ba soxla seen ndimbal buñ demee ba soxla seenu sa taxawu bu boobaa ñoom nga war a def ak priorité ci sa bopp na la seen yitte gënal sa yitte na la seeni soxla gënal say soxla na la seeni mbir lu aju ci ñoom na la gënal lu aju ci sa bopp aju ci sa njaboot kon wayjur yàlla da ko jagleel xeetu rafetal goo xam ni moo gën a feddaliku xeeti rafetal yépp moo tax mu ne wa wassayna al insana bi walidayhi ihsana dellu waxati ne wa qada rabbuka an la ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana kon dafa bokk it ci rafetal yi nga xam ne suñu borom da caa soññee mooy rafetal ci jëflante rafetal it ci wàllu sëy rafetal ci jëflante ci jënd ak njaay looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama di ca soññee di ca ñaaxe bay ñaanal yërmande yi sunu boroom ci koo xam ni bu jaayee rafetal ca njaayin ga bu leblee rafetal ci leble ga buy fayeeku it rafetal ci fayeeku ga waaye buy jënd it rafetal ci njënd ga kon loola day wane ni lislaam bàyyiwul dara rafetal fépp lay dugg booy lebal nit ki sax lebal ko te yàlla tax boo koy fayeeku it fayeeku ko ci anam gu tegginu anam gu nite anam goo xam ni du ca gis boppam boo demee ba xam ni sax lii nga ko lebal lott na ci man koo fay te mu wóor la ni mënu koo fay nga may ko waat beneen délai may ko geneen délai surtout nag bu fekkee ni loola nga ko lebal boo ci jotul it yàqul dara ci saw doxin yàqul dara ci sa jënd ak sa njaay kooka jéggal ko sax nag bu boobaa dafa doon loo xam ne lu ñu sàkku la lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññee la lu mu ñaaxe la ba ñaanal ki koy def ne yal na ko yàlla yërëm ne yal na ko yàlla yërëm kon rafetal ci jëflante loola da cay dugg rafetal sax ci soxna soo xam ni da ngeen mënut a nekk ba nga wàcc ko yonent bi nee na yàlla nee na na nga rafetal jëm ci ñoom
wa matti'uhunna ala al muusi'i qadru wa ala al muqtiri qadru mataan bil maarufi haqqan ala al muhsinin. koo wàcc sax te mën ko di dimbali gannaaw ba nga ko wàccee lu jëkk muy balaa muy dugg ci yeneeni loxo kooka it suñu borom nee na na nga koy dimbali sa kemtolaayu kàttan sa kemtolaayu koom-koom sa kemtolaayu am-am na nga ko ciy dimbali. nee na loola nag man yàlla dama koo def mu doon sax wareef ci ñi nga xam ni way rafetal lañ te way rafetal yooyu waxoon nañu ni ñoom ñooy ñi suñu borom sopp. kon rafetal lislaam da koo sàkku ci anam yépp yemul sax ci diggante jullit ak jullit waaye rafetal sàkku nañ ko ci diggante jullit ak ku dul jullit. moo tax suñu borom ne yàlla terewu leen ngeen jëflanteeg ña nga xam ne duñu ay jullit te nag doxuñu seen digganteeg seen doxal seen diine. ña nga xam ni dañoo bokk ci yeneeni diine ñu doon ay yahud wala ay nasaraan ay chrétien bu ngeen dëkkee wala bu ngeen séqee na ngeen rafetal jëm ci ñoom maadaama doxuñu ci seen diggante ak seen diggante doxal seen diine. ñooña sax dañoo sàkku nga rafetal jëm ci ñoom. sàkku nañ sax nga rafetal ya nga bokkal àddina bi rawatina bàyyi ma yi di ngadd bàyyi ma di ko dóor di ko teg lu mu attanul loola yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ko kenn def. yegg nag sax booy rendi nee na nga rendi rendin gu rafet booy rey looy rey ko reyin gu rafet. loolu yëpp lislaam da koo sàkku bu ngeen di rendi leen rendi gu rafet te mooy nga daas paaka bi ba mu ñaw xam ni boo ko tegee benn xiit rek ñaar rek mu dagg. yonent bi ne ndax nga mën a noppal la ngay rendi loo xam ni sax lu ñu soxlawul la lu mel ni ndox suuf ak xeet yi nga xam ni sharia joxe na ndigal ci rey ko fu ñu ko mën a gis boo koy rey yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na rey ko reyin gu rafet. rey ko reyin gu rafet bu ko reyin goo xam ni reyinu daggat la reyin goo xam ni xaajoo woo ko yow mu dee rek la soxla dee rey ko rey gu gaaw rek mu jeex. kon lislaam dafa soxla rafetal ci lépp. rawatina nag rafetal ci jaamu yàlla incha allah ci sunu xutba yi di ñëw danañu jëm te lool foofa la ñu bëgg a dugg ci wàllu tasawuf ak jaamu yàlla moo tax ñu def lii muqaddimatan ci rafetal ci lépp incha allah. barakallahu lana wa lakum fi alqur'ani alhakim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikri alhakim aqimi as-salah.